daa mel ni Sëñ Tuubaa moom dañoo taxaw ak moom rek te di ñaan mu doon ba faw moo tax kon du ñu fese ne lu dul nekk ci daayira yi nekk ci luy yëngu ci liggéey Sëñ Tuubaa moo tax fu ñu mënti nekk rek dañ koy jéem a dund Bàmba ji ak ça noo gisee solo su daayira fii ci diwaanu France. Bu amee solo Sénégal daanaka juróom de fii de xanaa ne am na fi solo fukk. waaw ndax dañoo nekk ci foo xamante ni suñu dëkk. réalité yi wuteeg lool suñu réalité dëkk. nga xam ni daanaka sax dañuy tooñ naan fii moom daa mel ni mooy capitale seytaane. te boo takkoo di dem daayira ak di day say mbokk taalibe ñu lay fàttali sa diine di la fàttali siraatal mustaqiim day nekk loo xamante ni yaakaar naa dina oyofal te dina yombal sa nekkin ci biir dëkk bi nii. kon fii daayira dafi am solo lool. macha allah ndax say keno sa valeur yi ñu def ci yow boo jógee Sénégal. daayira dina la dimbali nga mën koo garder. ba li nga fi wut nga am ko tamit. waaye sa benn jikko du yàqu. ak ça macha allah kon lan ngay digal ndaw yi nga xam ni ñoo ngi doog a yegsi ci dëkk bi. waaw dañoo ñëw pour jàng waaye dañoo ñëw surtout aussi ak seeni valeur yoo xamante ni dañ koo jëlee dëkk ba. buñ leen yaree ci diine ñu fexe ba loolu mu bañ a yàqu. ndaxte tamit xam nañ ni waajur yi moom bu seeni doom yi jógee Sénégal fu ñu mënti dem seen tiitaange dëgg rek mooy seeni valeur bañ a yàqu ndax xam nañ ni bu ñu bëggee jàng buñ góorgóorloo da ngeen ko mën luñ ci mën di yëngu daal waajur yaakaar naa ni xale yi seeni jikko bañ a yàqu moo leen doon gën a soxal lépp tey buñ leen waxoon bu ngeen jàngee àdduna ak li ci biir diplôme yëpp ngeen am ko te réewul kenn dootu leen xam ne daanaka da ngeen soppaliku doon ay tubaab ñu bañ a am diplôme yooyu da leen koy gënal donc waajur yi xam naa ni foofu moom seen xel du fa xaw a toog waaye di leen ñaar rek te ñu dénk ndaw yi rek ne leen ñu sax daal ci li nga xamante ni mooy valeur yi ñu leen bàyyi bi ñu jógee dëkk